في صفا بيوم بار الوفا مع زهاب الهنفا بهديه المهزم أعوذ بالله بسم الله barke borom Touba ba tey ñu fàttalee ne ñi ngi ci waxtaani Serigne Touba yi wala njàngaleem Serigne Touba yi wala ndénkaane Serigne Touba yu neexi te bari lool njariñ ñëw ci nettali juróom-ñaar fukkeel bi ak benn Serigne Touba xaadalahu laahu maxtaar lahu nee na njàngum xasiida day jolli tey diib siiw na jolli mooy kawe diib mooy bañ a gaaw ci lii ci la ñuy xamee ne Serigne bi xaadalahu laahu maxtaar lahu jàngin wi itteel na ko ba mu ñuy leeral ni ñuy jàngee te mooy di ko kaweel bu baax ndax nee na woon fu kàddu gi yem fa la saytaane di yem su ko defee diibal gi moom dana tax ki koy diglu gën a teewlu bu baax li ñuy wax wallahu aalam ñëw ci nettali juróom-ñaar fukkeel bi ak ñaar am na bis Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu nekk fa mu daan tombalee mag ñi ba tàmbalee tomb am ku ne sëriñ baa ngi waxtaan sëriñ bi ne ko waxtaanuma xam nga luy waxtaan mooy kii wax ñu tànn ca benn man damay jàngale daa di nekk ci loolu fekk na am na naar bu fa toogoon ne ko haza min xawli ibni ataa illah sëriñ bi ne ko laa min xawli ibni ataa illah innahu min ataa illah wa ma kaana ataau rabbika maxsuura siiw na lii indi woon naa ko ca waxtaani Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu li tax ma indiwaat ko daa am ay wute ci waxin yi mel na ne waxin wii nag wu leer la waccaal fuyóoda kalkalimu niira xulóoba xisbaka wa astia nuura xam naa naar bi daa gisul bayit wii sëriñ bi wax ne lii jóge ci ab dëndam mooy leeral nit yàlla yépp mel na ne waxtaan wi tege ci waxtaan wii dana gën a leeral loolu ndax nee na lu ab yónente am moo ko jox lu mel nii sëriñ bi daana ko wax ci sëriñ Mbay Jaxate radiyallahu taala anhu te mooy dee leen ko diglu ndax ci sama làmmiñ lay waxee naka noonu ñi jiitu ñëpp ci ay nit yàlla subhaanahu wa taala li ñu daan wax lépp ci wax yu am njariñ ci sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu la jóge ba ci man mii leeral gi may leeral waxam yii nga xam ne amul lëndëm wallahu aalam ba ci man mii di ko leeral ci kàddu ñëw ci nettali juróom-ñaar fukkeel bi ak ñett dafa am bis mag ñi di waxtaane Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu ak lan la ñii naan yàlla la ñii naan yónnente la sëriñ bi ubbi ne leen nu ngeen may woowee ñu ne teg sëriñ bi ne xanaa da ngeen may wax yàlla ñu ne ko waaw sëriñ bi ne mat naa wax waaye matuta wax ndax xul huwallaahu ahad xanaa da ngeen ma wax ab yónnente ñu ne ko waaw sëriñ bi ne ab yónnente lu mu am maa ko jox baa maa ko njëkk a xam xanaa da ngeen may wax ab sëriñ ñu ne ko waaw sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaar loo ne ab sëriñ bu ma daggoon sama wew wii jàpp ca baaraamu sànqaleñ ba te mooy baaraam bi gën a tuuti ci ab tànk sànni ko ci ab àll mbindéef mu dox ba yam ca weewoowa moo gën ci yow sëriñ booy dégg ci àdduna daldi ne sunug barsàq soreetul te wax leen ki ma doon xaju fi daldi wëlbatiku am ku ne ko mbàkke yaay cëy sëriñ bi ne ko foofu la siiw na sëriñ bi daa bëgg ñu bañ koo jàppee yàlla subhaanahu wa taala te xam ne teqali wutoog moom suñ borom subhaanahu wa taala kon ñun li muy wax rek lañu mën a jàpp te mooy li ñu war ñu koy wax ci moom bokk na ci abdullahi jaamub yàlla bu mel ne yàlla bëgg bokk na ci xalilullahi xaritub yàlla subhaanahu wa taala bokk na ca xabibullahi soppeb yàlla subhaanahu wa taala bokk na ca jaarullahi dëkkaaleb yàlla subhaanahu wa taala bokk na ca xaadimu rasulillahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama kon lëggéeyal yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama bi alihi wa sahbihi ci way ko ak tagg ko ak julli ci moom su ko defee baat yii nag ñi xam dara ci tasawuf xam nañu ne baat yu kawe la ñi xam dara ci yàlla itam subhaanahu wa taala xam nañ ne
kenn mënu koo weesu wallahu aalam. ñëw ci nettali juróom-ñaar fukkeel bi ak ñeent. am na ñu ma sa wax sëriñ Tuubaa xaadallahu llaahu maxtaara lahu ne ko sëriñ Mamor Jaara da nga koo defalul li ngay defal ñi ci des. sëriñ Tuubaa xaadallahu llaahu maxtaara lahu ne leen li ma ko defal defaluma ko kenn ndax dama romb néeg ndey ñëpp ñëw ba ci moom ma bokk ak moom néegum ndey. ndegam sëriñ bu moom leeral nañu bokkut ak kenn dara kon lii mu defal sëriñ Mor Jaara doy na sëkk ak may ak xéewal akuk jagleel ndax fu ñu ko tuddee dañuy wax moom soxna Jaara radiyallahu taala anha wallahu aalam. من